asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare ñu ñëwaat ak yéen ci naafila bis bi muy 28e ni maanaam guddig ñaar fukkeel gi ak juróom-ñett naafila tey mi ngi nekk ñeenti raka bu ci nekk fatiha benn yoon wattiini juróomi yoon qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróomi yoon qul huwallaahu ahad juróomi yoon naafila 28e ni wi ñeenti raka bu ci nekk fatiha benn yoon wattiini juróomi yoon qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróomi yoon qul huwallaahu ahad juróomi yoon soo noppee nga jéggalu yàlla loo man wax na ni képp ku ko def dina la jéggal say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj kon naafila yi ñu ngi koy jëlee ci téereb Sëñ Suhaybu Mbàkke bi ñu woowee Qurratul Ayni képp ku si bëgg yeneen i leeral description vidéo bi dina la defal lien Telegram pour nga mën a am téere boobu ñi ngi leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal kooru jàmm jërë ngeen jëf